خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki déglukat yi noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo jant bi ci Touba mu lëkkaloo ak ceeñaram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. sunu yeneen sang yi ci dëkk bi macha allah duñ leen fàtte ñu ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. kii àddu ngeen di dégg nag mooy seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Deme ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb jëwrin moo fi nekk ñu dellu si ak yéen macha allahu ci jataay bin baaxoo seq ak yéen ajjuma ju jot bu fukki waxtu jotee lay tàmbali danañu ànd ak yéen incha allahu ba fukki waxtu ak benn tegal fanweeri minute ko defee fukki waxtu yi 60 minutes yu njëkk yi maanaam li dalee 10 heures ba 11 heures dañ koy gaaral li nu indi mën naa nekk ay laaj wala mu nekk ab tom bu ñuy waxtaane wala sax mu nekk ñaari mën nañoo indi ñaari laaj waxtaan ca ba noppi heure bi des ñu dugg ci tom biñ nekkoon waaye tey ji incha allahu noonu la ñuy def ak yéen waaye buñ demee ba 11 heures jàppandal ga ngeen doon am ajuma ju jot ci mën a dugg ci antenne bi direct da ngeen ko am waaye yéen a ngi jaare toujours ci serveur vocal rajo jant bi ci Touba muy 88 628 13 37 waxoon naa leen ne am na téere bu nu tàmbali woon di ko nafar di ca dellu doon ko gëstu muy téere bu sunu mbokk yu baax yi nekk ci daayiratu Rawdu Rayaahin ñoonu ko dajaleel min wasaaya Cheikhil Xadim silsilatun min samaraati rawda raqmu 7 téere bi def nay fan waaye gis gunu gis njariñ yu bari yu ci nekk njariñ yu bare yu ci nekk yoo xam ne gëstu nañ ko bam leer na lépp ci Sëñ Tuubaa la jóge radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi dénkaane yoo xam ne ci magi murid yi la ko sëñ bi jëmalewul maa ngi gis wasiyatun li Seex Mbàkke Buso dénkaane bu ci sëñ Mbàkke Buso la jëm ak wasiyatu Seexi Xasan Njaay sëñ Daaru Asan Njaay kon li ma waxoon ne dénkaane yi am na ci yoo xam ne ci magi murid yi la jëm wasiyatun li Seexi Mabaabu Géey sëñ Mabaabu Géey ñooñu sëñ Mbàkke Buso sëñ Daaru Xasan Njaay sëriñ Mabaabu Géey ñooñu wax dëgg yàlla ci mag ñi lañ ci magi murid yi lañ ak yeneen yoo xam ne sëñ bi da koo boyal rek jublu ci laabiire képp koo xam ne gëm nga ne yàlla am na te nga di ko jaamoo ci yoonu lislaam ci diine lislaam kon ba tey dénkaane yooyu yaatoo la dénkaane yu am solo yoo xam ne dana la dimbale ci nga mën a tege ci yoon dana la dimbale ci nga mën a sàmm sa cër yi nga xam ne foo dugg bu ëllëgee loo def ci benn ci cër yi moo la fa dugal kon du lay dimbale nga sàmm cër yi loola dana la jàppale ngir nga
valoriser ngir nga gën a def sa dund gi muy dund gu am njariñ, dund gu am solo. jotoon nañ ko tàmbali nag yaakaar naa du sax ren, ndax maa ngi fàttaliku màggalu daaw weer wi yëpp am na fi ñetti ajjuma yoo xam ne maa ngi doon def samay xutba ci dénkaane bi fi sëñ Tuubaa bàyyi woon bi muy dem ci géej. dénkaane bu yaatu, dénkaane bu am njoriñ, dénkaane bu riche, dénkaane boo xam ne lépp lu mat a wax Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko fa, lu mat a digle fàttali na ko fa, lu mat a tere fàttali na ko fa. wasiyatu Cheikh al Xadim li atbaa'ihi xubayla xurujihi ila al ghayba al bahriya, maa nga ca page 59. daaw def naa ci ñetti xutba macha allah. ku ca bëgg a demaat na nga dugg ci site internet bu daara ji Dawaamul Xidma, bu ko defee da nga fa fekk yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fatxul Mannaan fii jawaabi Abdurahman, Fatxul Mannaan fii jawaabi Abdurahman, yooyu yëpp ay dénkaane la yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bindal boppam, jëmale ko ci ñu mu fonk, jëmale ko ci ñoo xam ne gëm na ni am na lu ko war diggante ak ñoom, ndax dañoo bàyyi lañ nekkoon ñëw fekk si ko ci lim woote. kon kooku responsabilité bu rëy war na ko ci ñooñi. dénkaane yooyu mu leen defal, kon dénkaane manes na ne dénkaane yëpp dénkaane wàcce sa jaan la. dénkaane yëpp dénkaane wàcce sa jaan la, bëgg sa jaan wàcc. waaw dénkaane yëpp dénkaane wàcce sa jaan la. dafa naa joto biñ ko tàmbalee léegi ñaari émission xawma ñett, jot nañ fee indi ñetti dénkaane. tey jii ñi ngi dem ci dénkaane boo xam ne boo demee ca téere ba safha page 99, page 99. wasiyatun naafiatun daafia, wasiyatun naafiatun daafia. mel ni jàpp mën nañoo dégg ci naafiatun daafia ji ne dana jëriñ bépp njëriñ, waaye dana jañ lépp lu ñu war a jëñ. lépp lu duy njëriñ mën na la ko xëccal, waaye lépp lu duy lor mën na la koo jiñal. man noonu laa ko déggi, noonu laa koy tekkee. wasiya bi fukki way la, kon bii ñu génne woon ëppee na ko benn, bay fukk ak benn la woon, bii fukki way la. wenn yoon wi rekk la ñuy jaar, maanaam li na ci wasiya bi ci ay maanaa, ci ay ndénkaane, ci ay njariñ, moom lañ bëgg a génne, maanaam weer ko teg ko fu fés ba ñëpp man koo gis, mën a xam li sëñ bii dénkaane fii. loolu rekk mooy jubluwaay bi. maa nga ca wasiyatun naafiatun daafia ca page 99 ci téeréeb min wasaaya Cheikh al Xadim silsila min thamarat rawda raqmu 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تجعل بها هذه الوصية منورة لقلوب من تعلقوا بناظمها وتوصلهم بها إليك يا عليم يا حكيم يا خبير آمين يا رب العالمين. ubbitel wax ji, ubbite bi Sëñ Tuubaa wax na ci lu ko yitteel. nee na dénkaane bii de dénkaane la boo xam ne maa ngi ñaan yàlla mu def ko muy dénkaane boo xam ne dana leeral mbooleem xoli ñi nga xam ne aju nañ ci ki bind dénkaane bi,
mboolem xolu taalibe yépp. Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan dénkaane bi leeral mboolem xoli taalibe yi te it def ko suñ boroom def dénkaane muy dénkaane bu leen di yeggale ci moom yàlla mi xam lépp xereñ lépp te it xarañ maanaam jekk lu ne. loolu ay melokaan la yu mu tudd ci melokaani yàlla yi. kon dénkaane bi daal sëñ bi dafa ñaan yàlla mu def ko muy dénkaane boo xam ne dana leeral xole mbooleem taalibe yi. loolay wax ji. nañ déglu bu baax nag dénkaane bi ni ko sëñ bi ràbbe. woy bu njëkk bi mooy haakum wasiyatun taduumu naafia kulla shaqaa'in wa xuruurin daafia. haakum wasiyatun taduumu naafia kulla shaqaa'in wa xuruurin. kulla shaqaa'in wa daafia li kulli xuruurin. ab dénkaane ngi boo xam ne dana jiñ lépp luy jariñ dana ko xëcc. dénkaane boo xam ne day sax di am njariñ dana jiñ géppuk texee di akuk waru waaye dana xëcc lépp luy nuru njariñ. dana xëcc lépp luy njariñ lépp luy nuru njariñ waaye dana jiñ lépp luy nuru ak texee di akuk waru. wasiyatu naafia daafia kulla shaqaa'in wa xuruurin. hadihi saarax bi ki nga xam ne moo ko doon fecci nee na hadihi wasiya laa tasaalu naafiatan li kulli man ataaha wa daafiatan kulla shaqaa'in wa xuruurin an altawajjuhi ila mutaali'iha li kawniha min alculuumi alrabbaniya walmawaahib arrahmaniya. dénkaane bu sell la, dénkaane bu leer la, dénkaane bu ñu tibbee ci dëgg-dëggi yi tax a xam yàlla ci lañu ko tibbe. kon képp koo xam ne jël nga ko jëfandikoo ko na nga ko war a jëfandikoo dana la jëriñ ak xam yàlla, mën na laa yeggale ci yàlla ni ko sëñ bi ñaane ci njëlbéen bi. ma ngay ñëw nag lam ci digle lépp jàppal ne farata la, lam ci tere lépp jàppal ne bàyyi ko farata la. bu dee yem digle def nga farata la, bu dee yem ci tere bàyyi ko farata la. ijtanibu aklal xaraami yaa mala falam yazal anil huda mukabbila. déggal woy wu njëkk wi Sëñ Tuubaa ne na ngeen wattandiku lekk lu xaraam yéen mbooloo mi. na ngeen wattandiku lekk lu xaraam yéen mbooloo mi ndax lekk lu xaraam kat mooy li nga xam ne mooy fatt say bët, mooy takk say bët ba doo mën a jaar ci yoonu jub, ba doo mën a jaar ci yoonu jub. wax ju gën a tar jooju gën koo metti. nee nañ benn tibb bu xaraam boo ko lekkee ba mu rees dugg ci saw yaram, lay dem ca deret ja dem ca, lay dem ca suuxa ya dem ca. nee na ñeen fukki fan yoo xam ne yàlla du la boo ne allahuma du la xool danga ko am 40 jours. benn tibb bu xaraam képp boo ko lekkee mu rees dugg sa yaram da nga am ñeen fukki guddi yoo xam ne doo jaamu yàlla gu nangu, yàlla du la xool, waxuma laak ne di nangu say ñaan. kon ki nga xam ne dangaa ñëw ci moom rek li awali marra nga xam ne tey nga ko mas a gis mu di la tere lekk lu xaraam, kooka nar na laa teg yoonu baax. woyu ñaareel bi ci wasiya bi mooy na ngeen wattandiku lekk lu xaraam yi yéen mbooloo mi. na ngeen xam ne moom lekk lu xaraam day li gën a mën a gàllankoor yoonu njub ci la bokk. lekk lu xaraam ak def lu baax nee na mën a si ko boole, mënta ànd. ijtanibu aklal xaraami yaa mala falam yazal anil huda mukabbila. da lay tënk ba doo mën a dox ci yoonu njub, day takk say bët ba doo xam yoonu fa mu nekk ba di fa dem. te lii nee naa la Sëñ Tuubaa buy jàngale di reegali
réegale l'islam rek la lay fàttali, réegale l'islam dong la lay fàttali. du fi nekk di la wax ay léeb ak i lupp wala di wax ak yow foo yëggut wala di la wax loo mënta dégg. li leer naññi di luñ digle wala mu leer naññi di luñ tere loola lay tàmbaleeg yow. boo ko dégloo nag da ngay dem ba bu duggee ci yeneen yi nga xam ne dafa am sew-sew sax dana fekk boobu ñu waajal la ba nga mën koo dégg. loolu pédagogie bu am solo la. waaw kon daal waxam njëkk daal mooy li ñu war a njëkk a jàpp daal ci dénkaane bi mooy Sëñ Tuubaa tere nañu li nu yàlla tere muy lekk lu xaraam tere nañu ko. fàttali ni no yàlla dafa tere jullit muy lekk lu xaraam. wax na la it li war a mën a tax nga gaaw ci bàyyi lekk lu xaraam nga wattandiku. nee na day dox sa diggante ak njub, day tax doo mën a jub, day tax doo mën a baax, fi mu ne lekk lu xaraam day diisal aw yaram, day tax doo sawar ci jaamu yàlla yi. kon gàllankoor bari la léegi ci jamono ñu bari ci ñun suñu wutiin seetuñu ci lu dagan ak lu dëganu na woom te duun rek. ñu bari ci ñun suñu wutiin lu ñu mën a am lu mën a dugg rek na ñëw. loolu nag gàllankoor la. loolu sëñ bi tere tenibu aklal xaraami yaa mala falam yasal anil huda mukabbila. saarix ba nee na ijtanibu ayyuhal malau aklal xaraami wa huwa ma lam yakun kasba yaminika walam yatika hadiyatan aw sadaqa aw istiraan aw naxwaha kasariqa walxasbi والسؤال بلا حاجة شديدة. فسبب نهيه إياكم عن أكل الحرام أن الأمور الأخروية الخاصة لا تقع على يدي من أكل حراما أو شبهات، فإن من أكل حراما نشأ عنه فعل الحرام، ومن أكل شبها نشأ عنه فعل الشبهات، حتى إن آكل الحرام لو أراد أن يطيع الله تبارك وتعالى لما قدر على ذلك. والله تبارك وتعالى أسأل أن يوفقنا وإياكم لما اختاره لنا. اللهم آمين. saarix bi masha allahu sarx bi leer na nañ, dugg na sax ci mbirum lu dagan ak lu araam. nee na lu dagan daal mooy li nga xam ne yaa ko liggéey ñu fay la ko, wala nit jox la ko ci xolom bu sedd guy ci alalam, wala mu jox ga mën naa nekk may, mën naa nekk sarax, wala yi mel noonu yi nga xam ne daal yow mi ko jël daanoo boroom, sàccoo ko, nëbboo ko ci dara, naxoo ko, njuuj njaajoo ko. moom mi la ko joxat ci sago la ko joxe ak yéene ju rafet ak bëgg tuyaaba. nee na yii daal lu ci waaye amee lu leew la, lu dagan la. waaye lu mel ni sàcc ak këf ak nax nit ba jël alalam te yëgu ko, nee na yooyu mooy yi mata moytu, mooy yu xaraam yi. te nee na yii kat boo ko dee lekk jub du la yomb. mbokk yi lii mooy farata bi njëkk bi ñu war a siiwal ci suñ biir, ndax mooy tax sa taxawaay ci penc mi baax. mbokk yi lii war nañ koo siiwal. ku nekk la ngay liggéeyee ruq ba nga nekk di fa liggéeyee nga fexe ba moytu faa dugal ci sa poche, ci sa gafaka dërëm bu araam. loolu nag boo ko dee moytu wax la waaye jëf la. fexe ba doo dugal benn dërëm bu araam ci sa gafaka waxa ko jur ak jëf. da ngay yéene ne du ma dugal mukk dërëm bu araam, waaye da ngay wax lu tere mu am, da nga koy def itam nag. waaye bu fekkee da nga bëgg lu bari rek loo mën a téq ko, boobaa yow bokkoo fii. ceeña bëgg lu bari rek nga bokk. te bari nag bari le dagan le moo ko gën. lu bari lool te daganul, lu néew te dagan moo ko gën, ndax moo ko ëpp barke te moo ko ëpp ci yaramu nit ki. kon ma nga cay teg faltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. ñetteelu woy wi Sëñ Tuubaa nee na ngeen di sàkku lu lew fu ngeen man di toll. bu ngeen yeewoo ba kere ngeen di tëddaat na seen yitte nekk fàgguteef wu lew. bu leen ci génn seen xel, bu leen ci teggi mukk seen bët,
ndax bu ngeen sàgganee dara wala ngeen fàtte ko rek lu léewut mën naa dugg te du ngeen ko yëg kon da ngeen cee war a jëmale ak farlu ak yitte waaw bëccëg bi ak guddi gi seenug dal ak seenug yëngutu yépp dee leen bàyyi xel ne lu leew dong laa bëgg mu dugg waaye lu léewut duma ko may fu mu jaar faltamisul xalaala kulla saa waxtu wu ne dee leen sàkk lu leew bi aklihi yabdul huda wattaa lu leew loolu boo ko wutee ba am ko lekk ko leer lay doon ci sa biir leer lay doon ci sa yaram ci sa deret ci say suux bu ko defee leer ngay am jaamu yàlla da lay yomb da ngay gën a bëgg lu baax te danga ciy sawar te it yàlla da lay nangul surtout da lay nangul kon bi aklihi yabdul huda wattaa saarix ba nee na iltimaasul xalaali taatun lillahi taala li anna al huda wattaa laa yabduwaani illa bi akli alxalaali waxad wajaba taqdimu kasbi alxalaali ala jamici almuhimmaati wa wajaba adamu alisraafi fiihi in wujida li annahu garibun fi hada alzamaan waaw mu ngoog loolu moom saarix bi da ciy dugalaale ak waane masha allah nee na daal na ngeen sàkk lu leew fu ngeen toll ndax lekk gi lu leew kat moo lay yombalal sa jaamu yàlla saarix ba nag nee na li lew day mooy li dagan mooy li nga xam ne boo ko lekkee def lu baax dana la yomb waaw waaye lu leew loolu sax kat dañoo bëgg boo ko sàkkoo ba am ko nga bañ caa xiir ndax ku tege ci yoonu yàlla biir bu fees dell baaxut ci moom même li leew sax dañoo bëgg nga ciy digg doomu li leew dañoo bëgg nga bañ caa ëppal nga ciy digg doomu te it saarix bi nee na maanaam ki leeral woy wi nee na lu leew loolu yi nag néew gum néew ci jamono moo tax ku ko am waroo ko yàq ndax daa bëreetul waaye mbokk yi li muy néew ku góorgóorlu loo man ci wut lu lew pexe yi nga am yépp nga def ko ci te nga ne jar dara bañ laa romb te xamoo fu mu jóge yàlla mën na la caa musal ndax innamal a'maalu binniyaati yow dërëm bii nga xam ne dugaloo ko duggut ci sa coobare kumpa moo tax mu dugg ci yow bu fekkente ne dëggalutit yow mën na laa bañ a mën a am fu mu la jaar mën na laa bañ a mën a wàññi dara parce que innamal a'maalu binniyaati yow bëggoo lii wutoo ko sàkkuwoo ko dafa romb rek jàll waaw léegi nit laaj la ko xaalis bu nangam ndax mën nañ cee saraxe xaalis bu nangam ndax mën nañ cee génne asaka waaye ki nga xam ne xaalisam bu nangam la yor boo xam ne amin wa dëgganut moom moo ko xam waaye ñëpp mën nañ ko bañ a xam waaye yow jaamu yàlla bi ki ñëw jox la nangam ne la asaka la man ngaa bañ a lijjanti kooku génne asaka jooju fan la ko génne waaw bu fekkente ne xam nga ko ci jëfi safaan nag koo xam ci jëfi safaan koo xam ci jëf ju ñaaw jëf ju bon koo xam ci fàggu ween wu xaraam waroo ko jege ba mu lay jox asaka waroo ko jege waroo ko may benn buntu ci yow loolu mooy li wér ñeenteel woy wi walaazimu rafd alladi laa yanfacu wa baadiru li nafci xaytu yaqacu loolu da jegee naag li ma doon wax ki nga xam ne xam nga ko ci jëf lu bon bu ko may benn buntu ci yow ba mu lay jox alalam walaazimu rafd alladi laa yanfacu Sëñ Tuubaa ne na ngeen taqoo ak bañ li nga xam ne gis ngeen ne njariñ newu ci li njariñ nekkut way leen ci bañ gu ngeen ko bañ waaye na ngeen gaawantu ci jublu ci li nga xam ne mooy jariñ waaw lu am njariñul ëllëg njariñul tey waaw jëlal waaye loo xam ne amul njariñul ëllëg amul njariñul tey dawal walaasimu rafd alladi laa yanfacu wa baadiru li nafci xaytu yaqacu rafdu kulli ma laa yanfacu kalmacaasi wallaga mutacayinun ala kulli muridin li anna ma laa yanfacu kallaga yajurru mulaasimahu ila ma yadur walmubaadara ila alladi yanfacu
متعينة على كل من يطلب الوصول إلى الله تعالى. ومما لا ينفع الكلام من خير ذكر الله تعالى وفي خير ما ولاه، ومنه النظر بخير حاجة، ومنه الأكل بخير جوع، ومنه السفر بلا مصلحة، ومنه كل تحرك بخير مصلحة. ومما ينفع الصلوات الخمس والنوافل بالصلاة والصوم وغيرها من كل واجب ومندوب. ومما لا ينفع حب الدنيا مجردة عن الله تعالى. وكل من ادعى أنه يحب الله تعالى وهو يحب الدنيا فهو كاذب، لأن من شرط المحب أن يكره ما يكرهه محبوبه. وأما طلب الدنيا وحبها لمصلحة كحلال يطيع به ربه فليس من حب الدنيا ولا من طلبها، بل ذلك من حب الله تعالى وحب رسوله، لأن حب ما يتوصل به إلى المراد حب المراد. حب المراد foofu de saarix bi guddal na ci. way wa daal mooy Sëñ Tuubaa daa waxoon na ngeen taqoo ak bañ lu bon loo xam ne du jëriñ fii du jëriñ fee. na ngeen taqoo ak bañ ko, na ngeen ko bañ ba ñi ngeen jaxasol ñëpp xam ne bañ ngeen lu amul njëriñ fii amul njëriñ fële. waaye loo xam ne am na fii njëriñ am na njëriñ ëllëg na ngeen ci njëkkante, na ngeen ca wane xër, na ngeen ca wane farlu. loolu nag la saarix bi doon wax. macha allah wax na ci wax yu am solo, waaye nag la muy am solo la muy nuru lu gudd génnul lii. na la lu baax jaral, na la lu baax jaral njëkkante xëccoo, waaye na la lu bon sori, dee ko sori te di ko gën di sori, dee ko sori te di ko gën di sori. bëggal lu baax ba bëggaale ku baax, waaye bañal lu bon ba bañaale ku bon. waaye loolu rek moo ci ne, loolu dong la Sëñ Tuubaa wax. saare bi ki ka doon leeral it weesuwut loolu. waaye wa ca topp walaasimul ilma walaasimul amal bilaxtiraarin wal tufaariqul maal. walaasimul ilma walaasimul amal bilaxtiraarin wal tufaariqul malal, wal tufaariqul malal. daa mel ni ñi nga xam ne toll nañ ci wut lu baax, doonte wut lu baax kenn du ko wees, waaye maa ngi ci jublu ndaw rek. ndaw toll ci jàng, toll ci tàggatu ci métier, toll ci dugg àdduna, kooku laa tudde ku toll ci wut lu baax. doonte wut lu baax moom du wees nit ki daa war di ko wut ba malaaka may jël si ruugi ñëw fekk ko ci wut lu baax. Sëñ Tuubaa ne na ngeen takkoo ak xam-xam, waaye na ngeen takkoo ak jëfe la ngeen xam. na ngeen wuti xam-xam, xam-xam bu baax, waaye lu ngeen xam bu ngeen xam mukk dara di ko teg, na ngeen ko jëfandikoo. waaye nag bul ci bari le xam-xam wala jëf mukk ba mu indi la woru. boo waroo rek yaa ngay loru, boo waroo yaa ngay loru.